alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala khatamil anbiya'i wal mursalin nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd mbokki jullit yi maa ngi dénk sama bopp ragal yàlla leen ko dénk yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam suñu boroom da koo jox wax yoo xam ne wax yu tënku lay doon yu gàtt lay doon ci ay baat waaye ëmb ay maanaa yu bare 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 bokk na ca wax yooya wax gi mu wax ne min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaani bokk na ci rafetu lislaamu nit ki mu bàyyi lépp loo xam ne soxalu ko lépp loo xam ne njariñam nekku ci lépp loo xam ne yoonam nekku ci hadis bi cosaan lu màgg la ci yar bakkan ak tàggat ko ak eggale ko ci gën gaa mati jikko ak ñoŋal ko aar ko ci ay ndëngte ak i manki ak bàyyi lépp loo xam ne amul njëriñ amul fulla ci ay wax ak i jëf yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci hadis bi boole na ci mboolem luy ak sàmm ndax bàyyi googu day matale bàyyi lépp lu amul njariñ rek ci ay wax ci ab xool ci déglu ci laal ci dox ci xalaat ci mbooleem ay yëngutoom yu feeñ ak yu nëbb yépp lu ko ca amalul njariñ mu bàyyi lool ak laay biir la goo xam ne gu mën a saafara ay jàngoro la waaye gu mën a may nit ki ak sàmm la ni ko ibnul qayyim rahimahullah waxe as-salafu saalih muy ñi jiitu woon ci lislaam te jaar fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jaaroon ak i saxaabaam seen fegu gi ñu daan fegu ci yëpp lépp loo xam ne soxalu leen son yéen nekku ca ak régler gu ñuy régler seen bopp ci lu ñu bëgg a dugg lu nekk seet ba xam lu ñu war a dugg la am déet loolu lu ñu xam la lu ñu wattu la jële ko ci ñoom am na kenn ci saxaaba yi ba mu tawatee am ñu koy seet si gis ko xar kanam bi daal belli lool leer lool ñu laaj ko lan moo ko may lii xar kanam bi nii mu bellee ak ni mu leere mu ne moom day xamul lu mu waaye nag bokk na ci daal li nga xam ne moom la gën a yaakaar ci ay jëf yu mu daan jëf mooy ñaari jikko ñaari melokaan bu jëkk bi nee na moom daawul wax ci lu yoonam nekkut képp wax lu mu bari bu ca wërta bokk dara soxalu ko ca laajuñu ko ca amul lu mu ca war a wax bu ca dugg mu ne sama xol itam lu mucc la woon sama digganteeg jullit ñi ambalu ma woon kenn ak mbañeel wala ak coxar wala ak noonu ku ñu wax Muwarriq al Ajali rahimahullah dafa wax ne man day am na mbir moo xam ne ay at a ngi nii maa ngi koy sàkku ba léegi mën a guma ko am waaye nag du ma dañ di ko sàkku ba faw ñu ne ko mbir mooma mooy lan mu ne ma bàyyi di dugg ci lu ma sama yoon nekkut al kaffu amma la yaani nee na ay at a ngi nii daal ma koy jéem alxasanul basri rahimahullah nee na màndargam dëddu goo xam ne suñu boroom dëddu na ko ab jaam nee na mooy mu def soxlaam sépp di yittewoo loo xam ne yoonam nekku ci du mën a yittewoo mukk lu ko amal njariñ Shafii rahimahullah ne ñett day dana dolli nit ki am xel dana ko dolli ak njub mooy di toog ak boroom xam-xam yi di toog ak nit ñu baax ñi nit ñu yiw ñi waaye di bàyyi di wax lu sa yoon nekkut nee nañu day koo xam ne yaa ngi laaj loo xam ne soxalu la sa yoon nekku ci da nga yàgg dégg lu la neexut lu sa yoon nekkul nga di ko laaj mën naa am lañ la cay tontu day du la neex hadiis bi day tegtale ne nit ñi dañoo rawante fi ñuy toll ci seen lislaam ak seen ngëm yàlla
tolluwaay booba nag ak rawaate ba la koy def mooy kem li ñuy def ci ay topp yàlla ak ni ñuy bàyyee yu yàlla xaraamal ak yi yàlla sib loolu ci la ñuy rawaate koo xam ne bàyyiwul lu yoonam nekkul lu ko soxlawul du ko bàyyi kooku day mi ngi ñaawal lislaamam li nga xam ne nag mooy daytal ci la ñuy xamee lu la soxal ak lu la soxalul loolu mooy sharia waaye du sa bànneex rek loo bëgg ne loolu sama yoon a ngi ci loo bëggul ne sama yoon nekku ci déedéet gannaaw ab jullit nga léegi sa lépp lislaam ko tënk loo war a bokk ak loo warta bokk loo war a ànd ak loo warta ànd lépp sharia moo la koy tëralal foofa nga ngay natte lu sa yoon nekk ak lu sa yoon nekkut l'islam bi nga xam ne mooy l'islam bu bat bi ñu tagg da cay bokk bàyyi yu xaraam yi ni mu dikke jóge ci abi Moussa radiallahu anhu mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne dañoo laajoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waaw ayul islaami afdal jan lislaam moo gën maanaam nit ki daal ni muy nekk jullit dëgg nga xam ne ak njullitam rafet na mu ne koo xam ne daal jullit ñi mucc nañ ci aw làmmiñam mucc nañ ci loxo lislaam su rafetee dafay laaj bàyyi lépp loo xam ne soxalul nit ki ci yu xaraam yi ak yu lënt yi ak yu ñu sib yi ak sax mboole yi nga xam ne sax dagan na waaye aajo woowu ko yooyu yépp daf koy bàyyi ndax loolu lépp yitteelul ab jullit boo xam ne lislaamam mat na boo xam ne egg na ci darajatu al ihsaan muy rafetal ndax nag rafetal mooy tax jullit bi jariñu ci diineem borom bi fu mu tuddee lislaam day wax ne ñi ko rafetal wa man yuslim wajhahu ila llahi wa huwa muhsinun balaa man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun ihsaan boobu nag muy rafetal googu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne kenn du ko mën a am lu dul da ngaa def ba lépp lu la soxalul rek lépp lu sa yoon nekkul nga bàyyi loola ndax nag jullit bi waxtoom xat na lool ci àdduna te itam lu limité la te lu ci romb du del siwaat loo xam ne doyul nag waroo caa dugal lu ca bokkut loo xam ne waxtu bi sax doyu la ci li nga war a def kon waroo caa dugal loo xam ne bokku ci li gën a bari ci lu nit ñi soxlawoo ci mbir yoo xam ne seen yoon nekku ci li ci gën a bari ci ay waxi neen lay doon waxi neen waxi caaxaan ku settantal jotaay yi nit ñi toog ak seeni waxtaan léeg-léeg ñu toog jotaay bu yàgg boo xam ne buñ fay jógee duñ fa jële dara loo xam ne lu leen amal njariñ la duñ fa dolli koo dara te mën naa am sax ñu leen mën a dolli ci dara ña nga fa ñu leen mën a dolli ci seen mbiri àdduna ña nga ci jotaay ba ñu leen mën a dolli ci seen mbiri diine ña nga ci jotaay ba waaye waxtaanoo du jëm foofa la muy jëm sax lu leen di jural bàkkaar lay doon léeg-léeg mooy ay jëw wala di lijjanti ay mbiri nit ñoo xam ne diw kañ la tukkee diw kañ la ñëw ak diw nangam moom ca ndax lijjantiku naag yooyu yépp sa yoon nekku ci wala soo demee ba mu soxal la nga di ca wax nga wax ko borom moo tax suñu borom tabaaraka wa taala dàq na aw yiw ci lu baree bari ci jotaay yi nit ñiy toog mu ne laa xayra fi kasirin min najwaahum lu baree bari ci seen déyaale yi ak seen gise yi lu ca baree bari yiw nekku ci illa man amara bi sadaqatin aw maarufin aw islaahin bayna annaas lu dul jotaay boo xam ne day lañ cay waxtaane mooy diglante lu baax lu ñu war a def muy sarax bu ñu war a génne wala ku ñu war a dimbali wala daal ab diggante bu ñu war a yéwénal diggante ay mbokki jullit yu génn yooye moom ca jotaay ya la ca gën a bari njëriñ tu ca nekk te nag suñ borom nee na lépp loo xam ne génne na ci seen gémmiñ na ngeen xam ne loole bind nañ ko raqibun atid ñoom bind nañ ko wa inna alaykum la xaafizin kiraman katibin yaalamuuna ma tafaluun Muaaz ibnu Jabal radiallahu anhu bi ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dénkee ba ca mujj ga nag mu génne aw làmmiñam ne ko moytul kii Muaaz laaj ko ne ko ndax dañuy jàppee mbooleem lu ñuy wax rek dañ lu koy jàppee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow daal Muaaz dara jaru la xanaa xamoo ne safara lu ëpp ci la fay këpp nit ñi ci seeni xar kanam wala ci seen paxi bakkan du dara lu may loo xam ne ci seeni làmmiñ la bawoo seen ngóobi ci làmmiñ la loo xam ne seeni làmmiñ moo ko wax moo gën a bari lu muy dugal nit ñi biir safara Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah ne koo xam ne jàppe nga say wax mu bokk ci say jëf ñu xam ne wax jëf la
nee na kon de say wax dana néew ci lu amul njariñ ndax wax ji ni nga ci mën a amee tuyaaba noonu nga ci mën a amee bakkaar kon wax ci sa jëf yi ñu lay peeseel ëllëg wajadu maa amiloo jooju la nga wax ca la bokk wax jëf la ndax lu ñu la loo doon def nga ne dama doon wax kon def la lu ñuy def la moom loo doon def nga ne dama doon liggéey ñooyam rek nee na koo xam ne jàpp nga nag wax yi nag jëf la joo xam ne dañ la koy laaj ëllëg te da nga koy fekk ëllëg nee na kon say wax ci lu amul njariñ dana néew lool. bokk na ci njariñ yi ñuy jàng ci xadis bi ñu xam ne jaadu na ci nit ki muy jublu ci mbir yi nga xam ne moo ko soxal ci diineem ak ci àdduna du caagee ne loo romb rek wala loo dégg rek sa yoon a nga ci mu ngi mel ne marché rek boo fay dem xam nga li ngay wuti xam nga li ngay jëndi boo fa demee nag marchandise mu ne da nga ko fa gis lu nekk da nga ko fa romb waaye yooyee la taxul a jóg doo fa taxaw sax doo ko laajte sax da ngay dem rek ca la la tax a jóg te nga am njëgam nga jënd loola waaye bu dee loo dégg wala loo romb wala loo gis wala koo gis lu nekk bëgg ko lijjanti da nga sonn te itam da nga bàyyi la nga waroon a def kon jullit bi lépp lu ko amalul njariñ ci mbiri diineem ci mbiri addunaam loola su ko bàyyee ci lay gën a sàmm waxtoom dana ñoŋ ci lay diineem di gën a mucce ndax nag kuy dugg ci mbiri nit ñi ci loo xam ne soxalu la foo toll ci coono ngay dëkk ndax léeg-léeg doo ca mën a am lu leer loola nag mooy andi ay yëddoog mooy andi ay jëwag mooy andi ay espionnage di jéem a làmbutu nit ñi ndax mbir yoo bëgg a xam te mënoo koo xam loola moo lay dugalaat ci yeneen bakkaar yoo xam ne bakkaar yu rëy la te loola itam mooy tax mu sànq li mu waroon a def te loolu nag foofu la perte yam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku rafetal lislaamam wépp yiw wu mu def dañ ko koy bindal fukk yu toll ne moom waaye suñu borom ci coobareem dana ko ful ba ci juróom-ñaari téeméeri ful waaye bépp ñaawteef boo xam ne nit ki def na ko nag moom lu toll ne lam def rek loolu lañ koy bindal falaa yujzaa illa mislaha bokki jullit yi ñu xam ne nag am nag woote diggante laaye biir gi war diggante jullit ak morom ma ak nag dugg ci lu sa yoon nekkut ndax ñenn ñi dugg ci lu sa yoon nekkut dañ koy yaatal ba mu ëpp ba lu ñu war a dugg sax wala ku ñu war a laaye biir wala ku ñu war a xelal lu ñu wax ñu ne sama yoon nekku ci damay bañ a dugg ci lu sama yoon nekkut déedéet am na yenn dugg yoo xam ne moom yu am njariñ la léeg-léeg sax lu war lay doon ndax day dugg ci digle lu baax ak tere lu bon day dugg ci laaye biir gi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ad-diinu nasiha laaye biir say jege ñaale say àndandoo ak nag mboolem jullit ñi rek ñoo xam ne am nga yoonu man leen a laaye biir nga laaye biir leen kon aayul léeg-léeg sax day war nit ki joxe ak laaye biir joxe wiin wa nag di anam gu rafet goo xam ne xas du ca nekk mànkil nit ki du ca nekk xeeb du ca nekk waaye day ànd ak worma waaye ànd ak itam nag wax ko ca lu leer nag bul ca topp bànneexam ak la mu ca bëgg waaye la nga ca xam te jàpp ne loolaay la ca baax loola nga koy wax loola moom bokk na ci jikko yu rafet yi ndax kat dafa war ci ab julit muy soppal mbokkum julitam li mu soppal boppam kon bu ko gisee muy dugg ci loo xam ne ne lii da koo xamul waaye du nii te moom xam na ko leeral loola boo ko gisee muy bëgg a bàyyi loo xam ne lu ko amal njariñ la waaye ñàkk xam moo tax mu nar ko fa ba na ko laaye biire loola moom bokkul ak dugg ci lu sa yoon nekkut ndax sa yoon nekk na ci tax kii sa bokkum julita te li nga yéene sa bopp nga ko yéene kon dugg ci mbiri nit ñi dafay wóote ci tolluwaay yi dafay wóote ci nit ñi ngi ko séqal itam am na ñoo xam ne moom dugg ci seen mbir moom dugg ci lu sa yoon nekkut lay doon ndax daanaka séqu leen dara loo leen war a mën a jariñe wala loo leen mën a laaye biir moo tax kon am na ca lu ñu gërëm am na ci lu ñu gërëmut suñu borom tabaraka wa taala nag mooy gindi ku ko soob teg ko ci yoon wu jub bi yàlla na nu gindi teg ñu siraatul mustaqim wa sallallahu wa sallama ala nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain